Vas-y ma chérie. man damaa nekk ak sama jëkkër mais damaa ëmb bu diis waaye amul benn yërmande si man. waaw. allo. yow rek la ñuy déglu sama xarit. allo. allo oui. ma bestie ça va. ça va ma chérie. yaa ngi si jàmm. ça va alhamdulilah. démb damaa woote ba sonn. appel yi bëri rek ma chérie billaay. di daaxi mais sa jongo wa lan la. kenn xamu ko ma chérie. jaaxal na de démb moo nekk gel bu woote woon di wax ci affaire faux sëriñ yi. waaw. dal na ma. yow faux sëriñ dalaa dal waa. parce que sëriñ Babacar Si toog naa 8 mois nelawuma fu nekk ma dem fay fa sama xaalis ak lépp. num la dalee ma chérie num la dalee. may ñu ci tuuti. su ma tëddee di gis ay néew lu ne laa daan gis léegi ma dem suñu koñ fekk fii may sëy nii fu nekk dem naa fi kuñ ma tettal dem naa fa ma dem suñu koñ sama xaritu pap kooku mook sama papa ñoo foowandoo presque nee na mais mu ñëw mu gis ma mu ne ma yow jeex nga de ma ne ko man dafa ne dama feebar toog naa 8 mois nelawuma. waa mas sama chérie mais problème bi nu mu demee yow nan lañ la def. daf ma ne sooy ñëw dangay andi ñaari nen. yow it ci affaire bag la. déedéet boobu dama feebar. mu ne ma dangay andi ñaari nen ma xëy fajar ma dem léegi ma demee mu ne ma mu bind ci nen yi daal ba pare ne ma dangay dem raxas ci sa kanam bi nga ñëw ndax lii sa biir yaram bi la nekk ma ne ko mu ne ma waa man tam ma dem ma def ko te ñëw te ko ma ne ko tey doo ci dal. nga dem mu ne nga raxas ak ñaari nen yi sa kanam nga raxasee si sa kanam allo. sa réseau bi ma chérie sa réseau bi mu ngi yàq maf bi sa réseau baa ngi trahir mafia bi ma chérie. allo. waa yaa may dégg. maa lay dégg waa. waa dama ne yow danga feebar nga dem ci sëriñ di pour mu faj la. waa sëriñ bi jox la ñaari nen yoo xam ne da koo xaatim. non man maa jënd nen bi ba may dem. yaa jënd ñaari nen yi nga yóbbu ko. waaw léegi noonu la yëkkatee ñaari nen yi mu ne nga dem raxasee ko sa kanam. waaw da cee bind jël benn bi def ko ci kaas def ci ndox ne ma dama nga raxas ci sa kanam. waaw nga dem raxas sa aana waaw nga ñëw. waaw ma yéeg ci kaw. waaw ma raxas ko ci léegi ma ñëw mu ne ma dangay tëdd nga summeeku ndax lii sa kanam bi la nekk. ma ne ko pour lan lool ndax man feebar bi ma la wax jotewul ak dara sama kanam bi. waaw mu ne ma non lii fii la nekk ay seytaane la koñ bi ay dëmm fi nekk fu nekk la ñuy duggee. ma ne tey ma nangam tànk sa ndey. ma xam ne su ma yuuxuwee foofu dinaa xaawi sama sutura te koñ bi dañ ñoo respecté. ma ne ko bàyyi ko te dégg naa du man kese la ko def. attends yow da nga dem wayu kii mooy doomara yow da nga dem raxas sa kanam ñëw rek mu ne day ñëw pour seq ak yow. waaw mu ne naa sumeeku pour mu dindi affaire bi ndax sama kanam bi la nekk pour comme genre comme nooru buj daal. attends mu ne da koy nuuru buuj mel ni kuy muucu mbir yi daal mais sa aana la nekk comme foo mu dem jëli koo gémmañam daal. non ma ne ko mais tey nga dee doo ci dam. ma ne ko bu fekkee li mooy tax ma wér ma xam ne yow tey man du ma wér. oui. wóor na gaa noonu laa jugee léegi ba ma jugee tiit naa ak affaire yi betteel bi ndax toos laa. da laa bett kay. waaw imagine sëriñ bu la wax loolu rek mais danga naan man attends je suis où là. ma ne ko ça va toos yaa ngi si jàmm saa yu mu rombee wun ne yàlla ndax man dama bëri jàmm damay ree rek ndeysaan man ku ma gis dama lay jàppee ni sama bopp. mais jour bi ma ko defee xoolal dama toog journée bi yëpp mënuma lekk sama mag bi daf ma xam ndeysaan mënu ma yow lan la te dangaa sedd ma ne ko dara toog bi juste mu romb ma ne ko gis ni kii moytu leen ko mu ne ma mooy yow yaa ngi koy doog a xam. waa kon xam nañ ko. kon yow yaa ko mujjee xam kon. xanaa yow ba nga doon dem ci sëriñ bi tàgguwoo say mbokk yow. non tàggu ma ndax boobu maa ngi jóge fi may sëy ñëw foofu suñu koñ sama koñu ñoom yaay fekk dama fa amoon dëj sama benn goro moo gaañoo ma def fa ay fan
léegi mu gis ma nag ne ma da nga jeex lan la ma ne ko fan yii dama feebar bi ko wax tons dans yooyu fekk dañ doon tooñante mu ne ma da nga rafet da nga def ni ma ne ko merci genre yooyu daal. léegi ma ñëw sama mag bi ma ne ko diw mu ne ma ne ko man kii wóolu yóbboo nga def très attention yow nii di ànd ak jarbaatam bu la àdduna jaral ba nga dugg seen kër rek mu reetaan. ndekete yow yaay wàcc bees bi ñoom yëg nañ la xew bu yàgg. waaw mu ne ma yow yëgoo la xew mu ne ma koñ bi fii ñëpp a koy daw mu ne ma yow bi ngay dem lu tax waxoo ma ne ko man dama sonn ndax boobu wër rek laa gisoon ndax dem naa fu nekk fay naa sama xaalis fu nekk mu ne ma weer mu ne ma mu ne ma waaw mu ne ma kii de yow yaa ko mujjee fii kër ni ñëpp tëggal na leen raas te nee na lu ma ci gën a métti nee na jabaru jàmbur yi rek la koy def. yow jabaru jàmbur nga. waaw mu ne ma jabaru en plus rek la koy def. billaahi nii ma toog mus naa ko ragal naa ko wax sax sama jëkkër ba téye secret bi noppi xaw ma dama ko war a wax xaw ma lan laa war a def man. lii kay bu ko wax ma chérie comme dara xewul kay bu dara xewoon sax doo ko wax waxuma la ak nag ba dara xewulee. loolu kay moom deewaale la ak moom rek gasal ba mu xóot nga suul lan. su ma ko gisee day mel ni sama butit yi laay gis. mais kooku kan moo ko war a dénoncer aussi il faut ñu dénoncer doomaraam jooju tam mu arrêté li muy def. parce que gis nga ñu bëri xam nañ ko xam nga ba tey mu ngi continuer li muy def cela veut dire que am na ñu ñeneen ak ñeneen ñu ngi koy def xam nga yow dangaa muus mais am na ñu naïf ñoo xam ne ñoom pour am leen day yomb parce que lu ñuy bëgg mooy rek faju. loolu la nag su wax mu ne ma sa papa gis nga lii fekk ba période ba ma koy mu ne ma sa papa barki démb laa tas taxaw ak moom bu may expliquer naan ma lii la bëgg ñëwee mais man sama xel taxawul xalaat ma ne man sama papa moom doxul ci yooyu sama papa ñu nekk yëpp ay shérif lañ ndax ñun ay doomu naar lañ. ma ne ko sama papa yu muy def yëpp ay shérif ñoo koy ñaanal te fu nekk lañ koy dégg ma ne ko kon kii est-ce que nekk daf may wax pour kii mais sama xel demul woon nekk sax. am na lu ma bëgg a def. en tout cas ma chérie foofu bu fa tegate sa tànk ba pare waxuma la dara sax waaye sa jëkkër moom na nga fexe ba àdduna bu yow bu ko nettali sax nit ñu bëri parce que sa bopp ngay yàqal parce que am na ñoo xam ne ay seytaane lañ am na koo xam ne peut-être mu ci koñ bi wala sa xarit la wala des trucs comme ça nga nettali ko fekk mu ngi teg bëtam si sa jëkkër mu dem wax ko pour tas sa sëy. noonu te boobu moo tax ba mu fay dem. dama ne comme te suñu ko ay waxkat rek a fi en plus ma dem waaw balaa ko nji di yeew fekk man bindal na ma lu may sangoo ba ma génn waaw kay léegi ma wax loolu léegi ba ma xëyee fajar man maa taxaw naa presque 5 minutes ci bunt bi di fëgg koŋ-koŋ mu ngi nelaw yi nekk ak xeeñaayam ak foroxaayam ma ne yàlla may mel ni ku ko xam en tout cas daal ma chérie en tout cas lii bàyyi mu sedd ba pare buñ la waxee aussi ne la proposé na la yow lii wala lale waxal déedéet parce que sa jëkkër loolu sax mun na see ñaaw njortu lii ngay expliquer nii bu ko expliquer ma sàmba kooku noonu nga ko wax noonu yamal foofu noonu bu ko expliquer ma sàmba wala ma demba waaw kon ça va kooku mun na la téel sa secret mais bu ko wax ma sàmba bu ko wax ma demba nee naa nit ñi dañoo soxor ba pare dañuy tegaate bët dañuy teg bët sa jëkkër ñëw wax ko te sa jëkkër bu boobaa du comprendre sa jëkkër du comprendre ndax danaan sa jëkkër lan lay wax danaan même boo ko nee sama jabar defu ko xam nga ñu imaginer ñu mu dem di xeex ak sëriñ beeg yooyu sëriñ bi mer naan ko sa jabar def naa ko lii def naa ko laa te xam nga bu boobaa même bu dul dëgg sax day métti sa xolu jëkkër après mun na am ay dutog yooyu mun na yëngal sa sëy daal en tout cas éviter démb ba xam ne jigéen bi di wax ay waxu sëriñ bi dafa fekk sama rakk bi billaahi dafa wax loolu rek mu ne comme diw sëriñ bu nekk suñu koñ comme diw billaahi sama rakk bi sa Dakar xam moo tax moo woote mu ne ma comme sëriñ bi diw nii la mel nii lay defaate comme bi ñëpp ko xam démb parce que kër bi di woote sama rakk bi daf boobu aw moon sax xalaat woote ma ne ko kon man lay def bi man maa ko mujjee xam ci koñ en tout cas ma chérie courage te lii moom gasal ba mu xóot nga suul ko mooy sa arrangement merci ci partage bi allez allo